jaaree ko ci Sénégalais yi xanaa kay ku am xel tuuti nga ne nag léegi naa teggi sama tànk waaye dafa mel ni suñu gars yi jàpp nañ ni mën nañu continuer di xëy di saaga di sosal di wax lu bon ci nit ñi ba pare toog tranquillement seen kër ma bëgg a leeral Sénégalais yi lenn ñun suñu responsabilité en tant que ñi yor nguur te président Bassirou Diomaye Faye jiitu ci mooy réew mi il faut ñu delloo ko fi mu newoon réew mi xamuñu woon lii de bañante enante di wax lu bon ci nit suba ak ngoon parce que rek àndu leen ci politique yéen ñëpp dégg ngeen samay discours yàgg naa leen wax ni ku fiy wër di saaga bokkoo ci Pastef lu leer laa musa wax yàgg naa def samay vidéo naan leen bàyyi leen lii bàyyi leen lële Pastef musul yónni nit ci saaga wala xaste wala tiiñal wala di sosal nit ñi ko doon def gis nañ leen parce que ba ñu jàppee ki koy def ñoom ñëpp génn nañ dem commissariat ne dañuy dem jàppale ko est-ce que mus nañ jàpp nit bu ñu ne dafa bokk ci Pastef ci ay saaga Ousmane Sonko dem fa wala mu wax ci musula am kon may wax ñëpp nag suñu responsabilité en tant que État mooy réew mi ki ma ne mooy suñu royukaay ci weer wi ñu toll muy weeru tabaski ci la def tàggatoom discours tàggatoom li gënoon a fës ci discours bi mooy seen alal seen deret ak seen orma araam na seen diggante ci weer wi la ko waxoon deretu nit réputation nit vie privée nit loolu lu araam la nañ ko sàmmalante kenn ku nekk moroomam politique débat d'idée la contradiction d'idée la ku mu neex nga ne d'accorduma ci seen politique gu mbay mii d'accorduma ci seen politique càmm gi d'accorduma ci li ngeen def ci ressource naturelle bi éducation bi ñu toog débat problème amu ci mais xëy rek ubbi sa internet di saaga nit ñi loolu duñ ci am tolérance ak kenn à commencer par waa Pastef yéen ñi seen bopp duñ ci am tolérance ci kenn barki démb semaine passée ministre de la justice man la envoyé vidéo ne ma kii ci Pastef la bokk te mu ngay menacer magistrat yi dama ko monsieur le ministre defal sa liggéey ñun neewuñu fi di xool kumba am ndey ak kumba amul ndey ndax loolu lañ doon xeex démb duñ ñëw tey di ko dëggal kon fi ñu toll nii soxlawuñu saagakat soxlawuñu xulookat xam ngeen lu ñu soxla liggéeykat jublu ci liggéey bi rek te dinaa ci ñëw ci deuxième partie bi may wax noonu ñu ko bañee ci kenn ku ne noonu lañ ko bañee ci kenn kuy wootewu moo xam da ngay bind moo xam da nga yor télé kuy wootewu journaliste parce que impunité bi am fii nag dafa ëpp man journaliste laa rek liberté de la presse mun naa xëy bind lu ma neex ku ma neex ma bindal la loolu jeex na ci réew mi jeex na tàkk dem leen ngeen lire code de la presse article 13 xaw ma article 14 wax na lan la ñu tere journaliste xëy dem jël ay affaire bind naan dañoo dàq général sangam Sonko ko dàq dafa doon xeex rebelle yi moo tax ay waxu ñàkk fu la ñu woola ne la fan nga jëlee sa preuve nga naan benn site internet bu nekk Delaware xaw ma fan loolu jeex na ci réew mi su Sonko sàccee xaalis su Sonko reyee nit su Sonko defee naka su dul noonu journaliste bu ci am preuve na ko bind def ko une bu rëy loolu c'est son droit loolu mooy liggéeyam waaye toog rek ne Sonko neexuma wala jox nañ ma xaalis wala Diomaye neexuma wala Massamba wala Demba dinaa bind lu ma neex ci moom suñ ma wooyee ma ne la liberté de la presse presse mënul am liberté bu keneen ci ñun amul président de la république sax amul liberté boobu président de la république mi ñu fal muy le premier des sénégalais amul liberté boobu au nom de quoi ab journaliste jàpp ni am na boobu droit du dee am nañu fit la ñu bindoon nañ ko bindaat
réew mi ñoo ko bokk te faw ñu defar ko lu ne dégg nañ ko fii financement bu jógee Russie Al-Qaïda MFDC lu ne dégg nañ ko fii lu ne waaye daanuñu sax dem porter plainte parce que xamoon nañ ni boo ko defee du mujj fenn kon nañu xam ni liberté boo gis am na limite am mooy fu liberté ak droit wu keneen commencé nañ koy respecté noonu la amee ci leneen ak leneen lempo bi ñuy wax mais yow nee nga chaque jour nga def sa à la une sa presse ne diw dafa détourné diw dafa sàcc diw rapport bi épinglé na ko yow ñu jox la nga dem say employé yi liggéey si yow nga leen di fay seen salaire daat ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko loolu détournement de deniers publics la. te xam ngeen lu ci code général des impôts wax dañ leen war a poursuivre pénalement waaye yemoo ci loolu am nga ñàkk jom bu toll ñëw nag ne waaw man maa sàcc waaye nag kenn du ci wax nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat ne nañ ma baal ñu baal la nga ñëwaat sàccaat loolu dina jeex ci réew mi. ku yaakaar ni yor sa média mooy tax nga mën a chantage yi ñu daan def suñ ñëwee régime bu toog ñu chantage ko di bind ci moom gars yi gaaw leen woo jox leen loolu jeex na fi ñun suñu yoon man lu ñu bindul ci man mënatuñu bind lu ma jaaxal waaye nañu xam ni nag la woon ni na de ku yóbboo ku nekk looy wax ak looy bind na nga ko seet ba mu wóor nga wax ko bind ko moo gën. kon duma ci sori ndax yii ay dossier la yoo xam ne dossier wu président Bassirou Diomaye Faye la mbokk yi yàlla jox nañu réew mi dama waxoon ni suñu sociologue yi dañoo war a jàngaat génne yeneen terme parce que man bëgguma ñu naan nguur gi nguur amu fi lu ñuy nguuru amu fi fii réew mi la ñuy wax jox nañu réew mi muy loo xam ne responsabilité bu diis la président Bassirou Diomaye Faye yenu ko ci ndoddam ñun ñëpp ñu war a ànd jàppale ko nee nañu nag am na opposition Sénégal lu baax la lu baax a baax la man démocrate la je ne suis pas pour la réduction de l'opposition à sa plus simple expression man dama bëgg mu am opposition bu am doole opposition boo xam ne day ñëw di contredire mais teg ko ci xam-xam teg ko ci ay chiffres ñun niñ ko doon defee ak ñoom ba mu jaaxal leen ñu ne ñii il faut ñu faagagal leen ñun dañoo bëgg ñoom ñu defee ko noonu te kenn du leen faagagal kenn du leen jege ndax bu dee gis-gis ñoo leen ko ëpp bu dee xam-xam ñoo leen ko ëpp bu dee njub ñoo leen ko ëpp bu dee patriotisme ñoo leen ko ëpp kon mënuñu wax ba jaaxal ñu ñun dañoo bëgg opposition boobu am waaye suñu moytul opposition du gaaw am de xam ngeen ndax lan seetlu leen opposition Sénégal bi xam ngeen lan la ñu yaakaar ñoom féewale Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko loolu mooy opposition